alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam. Machallah, musidɓe julɓe tedduɓe, mbokki ci yàlla chef frère chef sœur, alhamdulillah ɗum ko yewtere inchallah et en même temps et pular et olof et inchallah taala e français fi yo fof faamu ko duwa tum mo nelaɗo janne alayhi salatu wassalam, ko duwa mo nelaɗo janne sallah sallam mo julɗon du'oto fi allah subahana taala dandu on tigui e kala ko boni ko iwri wano bone cheytane, bone mathalan añamɓe, bone yimɓe ma ɗum e tagefugo ko a anda wonde ya ha e piiji wano bolle ma ɗum kala ko boni yo allah subahana taala dande e mum. Donc julɗo kala no ɗowa ɗum janngude janna ɗum kañum kadi ɓeygure mum. Wa donc li ñaan la boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal nit ngir ñu mën cee muslu ñaan borom subahana taala mu daan ñuy musal ñun ak suñu njaboot machallah ci lépp loo xamante ni lu bon la, lu ñu xam ak lu ñu xamul, lu jegeeg lu sori, mu ngoog lu làqoog lu feeñ. waa ndax yàlla musal ñu ci seytaane ak lu jëm ci nit ñu soxor ak lu jëm ci dem ba ci ay mbirum seytaane yu mel noonu. Donc voici une invocation que le prophète alayhi salatu wassalam nous a enseigné pour inchallah ta'ala chercher la protection d'Allah subhanahu wa ta'ala contre ces maux provenant des fois de shaitan et des fois même de ça peut arriver jusqu'à des animaux venimeux par exemple, et également même le mauvais œil par exemple. Donc il y a des maux qui nous entourent, on ne vit pas seul, on vit avec d'autres créatures qu'on voit ou qu'on ne voit pas, qui sont proches ou bien qui sont très loin de nous, mais toujours on cherche la protection d'Allah subhanahu wa ta'ala. Donc on doit l'apprendre également, enseigner à notre entourage, enseigner également à notre famille. Donc cette invocation doit on ko ɗum ɗo koya innu fi si tawi ɗa mari ɓiɓɓe, so tawi ko ɓiɗɗo goto gorko a innayi u'iduka bi kalimatillahi attammati min kulli shaytanin wa hamma wa kulli aynin lamma. Si tawi ko ɓiɗɗo jiwo inna u'iduki, gorko on ko ka, jiwo on ko ki, u'iduki bi kalimatillahi attammati min kulli shaytanin wa hamma wa kulli aynin lamma. Si tawi noon ko ɓiɓɓe wano ko ɓiɓɓe ɗiɗo worɓe ma rewɓe ma ɗum gorko e jiwo a innayi u'idukuma bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa kulli aynin lamma. Si tawi noon ko ɓiɓɓe ɗuɗuɓe tato ha ko ɓuri tato tawa ko worɓe rewɓe jilli a innayi u'idukum bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa kulli aynin lamma. Si tawi ko worɓe tun kadi taw ɓurɓe tato ko ɗum ɗon. Si tawi noon ko rewɓe tun ɓurɓe tato ha ko ɓuri ɗum a innayi u'idukunna bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa kulli aynin lamma. Sa woli ɗum jannaɓe ɗum inchallah taala bimbi ɗo eɓe yaltu ɗo eɓe waalo, Allah subhanahu wa ta'ala danda ɓe e ko boni inchallah taala. Donc ñaan baa ngi nii mooy lu ñu wax léegi, mooy bu dee da nga am benn doom bu góor da nga naan u'iduka bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa kulli aynin lamma. Bu dee doom bu jigéen la nga ne u'iduki, bu dee góor ka, bu dee jigéen ki u'iduki bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa kulli aynin lamma. Bu dee ay doom yu bari nga am lu ñett jëm kaw, ay góor ak jigéen jaxasoo da nga naan u'idu. waaw bu dee ñaari doom nga am, ñaar doom yu góor wala ñaar doom yu jigéen wala benn doom bu góor ak benn doom bu jigéen da nga naan u'idukuma bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa kulli aynin lamma. Bu dee nag doom yu bari nga am ñett jëm kaw moo xam góor ak jigéen jaxasoo da nga naan u'idukum bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa kulli aynin lamma. Bu dee nag ay doomu jigéen la kese yu bari yoo xamante ni ñett lañ ba ëpp loolu, fekk ay jigéen kese la nga naan u'idukunna bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa kulli aynin lamma. waa li moom mooy ñaan nga ñaanal leen ko inchallah le temps que nga leen koy jàngal ñoom it ñu mën ko wax ñoom direct. waa donc voici l'invocation. Si tu as un enfant garçon
donc tu lui fais cette invocation, Allah subhanahu wa ta'ala va le protéger, Inch'Allah, contre ce qu'on vient de citer tout à l'heure, les mots, donc provenant de shaitan et autres. Donc tu dis, u'idhuka, si c'est un garçon, u'idhuka bi kalimatillahi tammati min kulli shaitanin wa hamma wa kulli aynin lamma. Si c'est une fille, tu dis u'idhuki. Si c'est garçon, c'est ka. Si c'est fille, c'est ki. U'idhuki bi kalimatillahi tammati min kulli shaitanin wa hamma wa kulli aynin lamma. Si c'est deux garçons, ou bien deux garçons ou deux filles, ou bien un garçon et une fille, en tout cas deux, tu dis u'idhukuma. U'idhukuma bi kalimatillahi tammati min kulli shaitanin wa hamma wa kulli aynin lamma. Si c'est donc tu as trois enfants, soit mélangés, trois voire plus, mélangés garçons et filles, tu dis u'idhukum. Si c'est que des garçons aussi, tu dis u'idhukum, trois et plus, u'idhukum bi kalimatillahi tammati min kulli shaitanin wa hamma wa kulli aynin lamma. Mais si c'est que des filles, trois filles, voire plus que des filles, tu dis u'idhukunna bi kalimatillahi tammati min kulli shaitanin wa hamma wa kulli aynin lamma. Donc c'est une invocation, tu dois leur apprendre cela, et ils doivent le répéter, et en attendant tu leur apprends pour qu'ils puissent le mémoriser eux-mêmes. Mais si c'est pour toi, c'est ko fi ma an, donc bu dee pour yow la, yow da nga naan a'udhu bi kalimatillahi at-tammati min kulli shaytanin wa hamma wa kulli aynin lamma. Su fekkente ne pour yow la, donc li ngay wax pour yow, si tay ko fi ma ko ɗum ɗo wolata. Si c'est pour toi, c'est ce que tu dis, a'udhu bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa kulli aynin lamma. Donc du'a on noni, julɗo kala yo janngo faama ɗum, janna ɗum ɓeygure mum, inchallah taala. Donc ku nekk na ko jàngal ko sa njaboot, inchallah taala. Donc que chacun apprenne cette invocation, également lui faire apprendre à sa famille, à ses enfants, inchallah. ɓemɓe Allah subhanahu wa ta'ala, ɓemɓe ala taw ɓiɓɓe yo Allah subhanahu wa ta'ala okkuɓe ɓiɓɓe durriya saliha, barkina ɓe, waɗa ɓe fof machallah julɓe haqqan. ñi amagul doom yal na yàlla may leen doom yu sell yu tegu ci alquran ak sunna, machallah doom yu baax, doom yu yaru, machallah yàlla barkel. Donc ceux ou celles qui n'ont pas encore d'enfants, qu'Allah leur donne de bonnes descendances pieuses qui restent sur le droit chemin jusqu'au paradis. Donc l'invocation est là, doa on noni, ñaan baa ngi nii, julli bu ne na ko jàngal ko sa njaboot, inchallah taala. yal na yàlla may ñu dégg ak topp, sàmm ñu, yërëm ñu. ki feebar ku ne, ñi feebar ñi yal na yàlla may leen tan, nawnu ɓen yo Allah subhanahu wa ta'ala hokkuɓe cellal. Ceux qui sont malades, qu'Allah subhanahu wa ta'ala leur donne la guérison. feƴƴimɓe yo Allah subhanahu wa ta'ala yumɓe yaafoɓe yaafiɗen enen fof e yaafaɓe enen fof, waɗen yimɓe aljanna. ñi gaañu yal na yàlla yërëm leen, dugal leen aljanna ñun ñëpp. Donc ceux qui sont déjà décédés ont rendu l'âme, qu'Allah subhanahu wa ta'ala leur pardonne, et nous tous, qu'Allah nous réunisse au paradis. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.